alhaji ma ñun amna leen lu ñuy carte ci mom ndax suñu wasila la ndax lepp lu bokk ci seydi haji mari rek ñun mom lañuy noyé ba buñ ko gisé day melna gis nañu wajurom muy serigne mustapha sidji di nuyet ñima andal ñep di leen ziyara di leen dalal te di leen xamal ni alhaji mom lu fi bu amul rek moy lo xam ci soxla wuko lu mu amul ci dëkk bi mooy li nga xam ni soxlawu ko mooy le moom moom la fiy ñàkk mais lu mu bëgg rek ñun ñu ngi si ginnaawam tey ak suba bu fi ñëwul woon sax te yónnee rek wala mu woote téléphone jot Njaan expliqué rek ñun ñu ngi si loolu ñun bëgg-bëgg mooy suñu bëgg-bëgg li mu bañ moom mooy suñu bañ-bañ ndax li nga xam ni moo cosaanoo Seydi kër Seydi Haji Malick fas yéene liggéeyal Sénégal te ñun Sénégal moo ñu ñor kooku la ñuy fas yéenee àndal tey ak ëllëg waaw ndax yàgg nañ koo teewee ñun caare lañ féete boo gisee ku ñuy wax Moustapha Ndak sa caaro yi yaakaar naa minete nga ak moom soxnaa ma nga nee toog mooy ba nga ne soxnaa ma nga nee awa jógal nuyu ko awa vraiment ngay moom ñoo nekkoon Thiara yi voilà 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 waaw ñoo ma nekk ba 1h du matin voilà très bien jóge suñu déplacé ñëw nuyu voilà très bien kon xam naa ni xëy na ñeen ñi miin ñu ko waaye ñun miin nañ ko kon nag ndax Ibou Diop fa nga koo xam yaakaar naa sa garde corps la Ibou Diop bu dëkk Thiara doomu Jall bi doomu Jall Ndak waaw Ibou ñooy nekk ñoo bokk touru famille ñoo bokk lépp ñu ngi jotoon téléphone à chaque fois kon xam naa jotaay bi kaddu yi mën naa bu ñu gudd mais daañu la xamal loolu xamal ni la ñun ñu ngi ànd ak yow tey ak ëllëg depuis Dakar lañ ko commencé woon nga ñëw fekk ñu fii kon it dañ koy gën a feddli gën a dëggal loolu gën see ànd ak yow ñun xooluñu kenn ku dul yow xooluñu kenn ku dul yow waaw ndax barki démb lañ mujj tiyaawoon Mame Malick mooy suñu wasila gannaaw Seydi Haji Mansour barki démb alxames bii lañ mujj ak moom si dañu toog yendoog moom mu ñaanal ñu del siwaat waa daayira masar yëpp kon nag mu bu doontee moom sax yow jaral nga ñu leen lu ëpp loolu ndax comme yéen maag rak ngeen yéen la ñu am tey agalëg wasalaamaaleykum wa rahmatullah li ci ne ci biir nag dafa am ek daara joo xam ni moom la ñu bëgg a tabax am nañ fi daara sax waaye melokaan wa moo tax ñu ni dañ la ko jébbal neex yàlla asalaamaaleykum mbolam yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen masawu coono di leen baalu àq si jataay bu yàgg bi ak taxawaay bu yàgg bi waaye wolof dafa ni loo jënd lu nekk moo la gënal li nga ko jëndee soo jëndee dàll moo la gënal 5000F yi nga ko jëndee waaw sunu teewaay fii nag moom ngeen ko jëndee nag ñu ñëw fii nemmeeku leen saafonte ak yéen si li nga xam ni moom la ñu jëm muy élection yi danuy wut nag te loo wut lu nekk fi nga ko yaakaaree nga koy wutee lii ñu bëgg am nag fii lañ ko yaakaaree kon nag fii lañ koy wutee di ñaan yàlla su bés baa incha allah parti yi nga xam ne ñoo constitué coalition bi di Ablaye Ba pour bés du ñàkk di Moussa Sall pour le PDS di Mohamed Diop pour la PR ak Ñaan Diagne pour réew mi Ñaan Diagne pour réew mi ñooñu nga xam ni ñoo constitué coalition bi dagale seen doole te li tax ñu dagale seen doole mooy ndamu tund wi rek moo tax ñu def ko ko rek ñu leen di ñaan su bés baa yéen ñëpp na ngeen yeewu teel dem vote ji su ngeen amagul seen carte d'électeur dem leen jëli ko balaa bés bi di ñëw parce que bala nga naan naam ne fa waaw ma bëggoon rek ngeen jël seen carte
su bes ba ngeen voter liste su bes du ñak bo xamni bi coalition parti yi ma tuddu ñom ñep ñoo ci nek di ñaan yalla nak mu defal len ndam di ñaan yalla dekk bi lu ngeen mën ran ya na ngeen mën deewon lu ko ëpp yalla bu len jëm lu ngeen télé yana yalla barkel nawet bi yana yalla barkel nawet bi yana yalla barkel nawet bi lettre bi ma jox nak pour dara ji nasi jëm luma mën waaw ndax man so démé kër ga sa face dara bu reey reey mo fa nek nek na arabie saoudite 27 ans mais bima ñëwé délu ci projet bima jëk taxawal moy jakk ak dara waaw té warna aduna bi pendant 40 ans waye bima délu sé yegg na ni ñun suñu ndono amunu lu ëpp jakka amunu lu ëpp dara ah bi sam papa di génn aduna dara ji ñaar fukki nit ñofa nekkon légui juroom ben témer nit ak juroom ñett fuk ñoo nekk ci dara ji ñepp nga indi seen doom nak dara ji 40% yi ay mourid lañu waye ñun ku indi sodom ñu wajal ko ak ko fo mënti joggé nak wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni la yalla wax kon so ñëwé rek ni da nga bëgg ñu wajal la pour nga xam noy jaamo yalla ak tariqa bo mënti bok ak xéet bo mënti bok so ñëw ñu yaatal la nga dugg ñu wajal la kay jité kër ga julli juroom di Moustapha Faye toubel la waaw judduwul ci diiné islam mais ñoko toubal jangal ko formé ko batay momay jité julli juroom wa ñun loolu ñu def ci doomu adama fu ñu gis dara nak ñu mën ko dimbali jappelé ko daan ko jappelé inshallah kuma xam ku nek dana ko binu wax kam duggal loxom ci dara ji kon nak lool la len bëgg wax tal len loxoy di len sante bu baakha baax ngeen talal ma ñaanal len ñaanal xalé borom bu rekkar xalé yi tal len sen loxoma ñaanal xalé tal len Yalla fiak jom di len fiak fek